Salam la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. La leçon qu'on doit expliquer aujourd'hui concerne et complète la formation du passé simple. Leçon bi tey mi ngi yeggale li nga xam ne moom mooy le passé simple bi ñu defoon ñu yemal woon ko ci li nga xam ne moom mooy les valeurs du passé simple. Tey ñu ñëw pour compléter ko avec la formation du passé simple. Voilà ñu njëkk ci les verbes du premier groupe nga xam te ne si nii R lay doon plus R nga xam benn groupe ki nga xam ne nañu ñu ngi war a jeexee li nga xam ne mooy R. ale nag ki nga xam ne ni R la jeexee waaye taxut ñu boole ko ci premier groupe bi kon loolu entre parenthèses balaa luy ñëw ci li nga xam ne mooy les terminaisons ci li nga xam ne concernant mooy les verbes du premier groupe par rapport la formation du passé simple. ñoom terminaisons yi day nekk comme li nga gis ci kaw préliminairement mi et a seulement am at r. exemple marché bu ñu jëlee verbe marché nga xam ni premier groupe la la jeexee formation ni mu demee je marchais, tu marchas, il ou elle marcha, nous marchâmes, vous marchâtes, il ou elle marchèrent. ñëw ci li nga xam ne mooy aller tamit noonu nga ne j'allais à I, tu allas, il ou elle alla, nous allâmes, vous allâtes, il ou elle allèrent. nga xam dañ si ni voilà la formation du passé simple par rapport ak ñaari verbe yooyu gis mu représenté et premier groupe waaw mais bu dee benn premier groupe la. le du deuxième groupe ir ñu ci les terminaisons comme ni gisee ci kaw mu rangelo kon ñu ñëw directement ci exemplaire bi di finir je finis, tu finis, il ou elle finit, nous finîmes, vous finissez, il ou elle finira. nga xam ne loolu mooy terminaison yi. jàllal ci li nga xam ne moom mooy les verbes du troisième groupe avec la formation du passé simple neen ir lay doon wala oar la re comme nga gis ñu détaillé ko noonu 1 2 3 benn ci lay doon benn mu nekk rangée bu njëkk wala mu nekk deuxième rangée wala mu nekk troisième rangée loolu ñu koy lii di guddal temps bi di ñëw directement ci exemplaire yi ñu jël ci li nga xam ne mooy prendre vivre venir seen formation mooy par exemple bu jëlee bu njëkk premièrement je prie la ñu wax tu pries, il ou elle prie, le prime prie, il ou elle prie. ñu ci vivre mu ne je vécus, tu vécus, il ou elle vécut, nous vécûmes, vous vécûtes, il ou elle vécurent. ñëw ci li nga xam ne moom mooy venir je vins, tu vins, il ou elle vint, vîmes, vous vîtes, il ou elle vinrent. nga xam dañ si ni voilà la formation du passé simple par rapport les verbes du troisième groupe. waaw pour genre de verbe yi comme ni nga ko gisee noonu ndax dalaa njëkk a wax ci kaw nee na il y a 3 possibilités dafa am 3 possibilités muy classement boobu mu gis ni 1 2 3 yooyu mooy ñetti possibilités yi nga xam ne moom la am ci li nga xam ne moom la seeni terminaison. ñëwaat directement ci li nga xam ne moom mooy la formation du passé simple par rapport ak être ak avoir bu dee être lay wax je fus, tu fus, il ou elle fut, nous fûmes, vous fûtes, il ou elle furent. voilà ñu ko gisee ci li nga xam ne moom mooy être bi noonu koy fekkaate ci li nga xam ne mooy avoir bi kon daanaka ñooy même ay terminaison sono la formation du passé simple. La seule différence bi nga xam ne moo leen wutale mooy le radical bu dee être radical bi ñu ci f la am bu dee avoir ba nga gis ni g la am ak e loolu mooy wutale mais leneen li ci defaat mi terminaison yi même chose ñoo ko bokkale. voilà li mooy exercice bi mu ne la conjuguer ces verbes au passé simple verbe yi nga jël leen conjuguer ci passé simple comme ni nga gisee ci biir nga xam ne moom mooy cas yi wax ja daa def s'inscrire à une nouvelle formation bi mais nous daa def vouloir ci biir entre parenthèses répondre mais nous daa def se tenir entre parenthèses ainsi noonu nga toppee lire ko par gaa koy corriger
correctement et normalement. Voilà, c'est la correction d'exercice ñu corrigé ko ci anam ku mucc ayib waaye li ñu bàyyi nga abonné te partage pour être le premier à savoir quand une nouvelle vidéo est disponible. waaw li ñu yemale foofu vidéo di leen wax à la prochaine fois.